Salam alaikum sama gars, j'espère que vous allez bien. Demb Assemblée nationale 83 députés ñoo lank wa Benno Bokk Yaakaar 80 députés ñoo bëggoon ñu dissoudre CSE ak HCCT bu weesoo ñi far ak président Diomaye ñooñ Khalifa Sall it bëggoon nañ waaye président Macky Sall moom ab bataaxal la bind di yëgle tasuk Benno Bokk Yaakaar ngir reculer pour mieux sauter ay élection lañ jëm mu ngay waajal boppam. Abdou Mbow ne tey jii danañ déposer motion de censure boo xam ne gouvernement bi fi nekk dañ koy nërmeel fi suuf dañ koy tas ndax ki ko jiite incompétent la musiba la foofa. kuréel gu ñu naan nay leer ñoom ñoo ne dañuy dem def sitting buntu assemblée nationale ngir mbiri ONAS yi ñu indi ci ay leeral ministre bi ñu dénk wàllu justice mu ne man ci saa bopp maa joxe ordre ne enquête na ubbeeku ndax mbiri ONAS mu leer ñun def ñuy gënal. Njàng mi armée dugg ci loolu le ministre de l'éducation bëgg ak ministère des forces armées te boo sàgganut école bu ubbiwaatee l'armée dinañ ci def ay mbir yoo xam ne dina gën a def yar ci ndaw ñi waaw. Ministre de l'intérieur moom dafa bëgg gàmmu gi takk der yi waajal seen bopp ndax lépp yemb na fi ñoom wallaay ndeysaan. Benn xale bu jigéen bu am fukki at ak juróom benn moom la ñu rey Bargny kañu jàpp mooy meilleure copine am ba defeere ko directeur hôpital Luque bu Njaareem la ñu ne doom jëmoo réer ñu koy wër ba gis ab néew xale ba Touba. Saliou Ciss nee na man musuma wax ne damay bàyyi football fukk ak ñaar ci 26 yi Aliou Cissé convoqué ñoo ñëwagum entraînement équipe nationale. Cheikh Omar Diagne mook sëñ Modou Bousso Dieng sëñ Modou nee na moom ba tey mu ngi maintenir li mu waxoon jugu ci puusut paasut tifaaraat na tifaar yu gën a ñaaw.